leen ndokkeel ci ak daje bi kon ñooñu ak ci nuyoo ak yéen sargalante ak yéen ak dem dëkk daal jàmm ci waxtaan wi ñoo ngi leen ndokkal nag ci bis bi ndax daje diine lislaam la daje yàlla ak yonent bi la ak lislaam ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Murtada ñi ñëw ñu leen ci ndokkeel tax taalibe gis sëriñ bi rek xool ko njëriñam la lu rëy te moom itam mu ngi toggoo coono yu bari ngir leen xettali taalibe yi ma gis nekkoon bokk nekk ak sëriñ bi mag bi radiyallahu taala anhu ñu daan jóge fu sori ñëw di ubbeegun waxtaan ak mbindeef yi ndax nekk ci boroomam ñàkk jot ñu toog ay bis di ko nekk waxtu wu génnee kenn ku nekk tàggoog sa sago gedd la nga amoon fàtte la nga xamoon tax jàkk gëna nan ko jàkk mu génne ci yow lu bari lu jubul dugal ci yow lu rëy ci gis gi rek ndax nit te àgg foo xam ne di ko xool rek ak jaamu yàlla la te li nga gën a bëgg ci sëriñ mooy ki nga xam ne wax boo ko ne jàkk sa xel dem ci yàlla boo ko ne jàkk am lu mu def ci yow Sëriñ Tuubaa dafa xatoon ndax nekk ci boromam ba jotul leneen waaye yërmande jëm daan yërëm bindeef tax muy génn di ñaaxe yëmul ci li ko yàlla may ci mën a xett li mbindeef yépp dafa cee boole jaarale leen ci yoon wi gën a mat gën a jub gën a jege yàlla gën a jege yonent bi mu doon nit koo xam ne dafa dikk ngir dundal diine ji ngir yaxal diine ji màggal diine ji sellal ko wala zahir ak baatin ci loolu ñu sësoon ci moom tërbiye bi mu leen daan def ci baatin ak ci zahir di leen xamal seen borom daf ca boole woon jàngal leen xamal leen li gën ci jullit xamal leen ko ci jëfini boppam ak meloom xamal leen ko ci ay kàddoom yi ñu daan dégg xamal leen ko ci jëf yi ñu daan jëf di leen jaarale ci yoon ci waxtu wu nekk ñooñu gis goo ko gi ñu ko daan gis rawe nañ ko yeneen taalibe yi suñu borom defalul loolu ñu boole ca jamono joo xam ne wut nag suñu jamono ji mu doon jamono ji yomb rawe ku fekkewul jamono ji ñu fekkoon jamono ji am kon tawfiq boo xam ne rëy na lool ñu ko fekkewul it suñu borom ubbil leen beneen bunt boo xam ne buñ ko xamee jaar ca daañu jot ñi leen rawoon ndax taalibe yi sëñ bi daf dana xamaloon lu di taalibe nañuy jëriñoo ci waayu yàlla xamal leen it nañuy jaamoo yàlla ci yoon wi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd man nag lu fekkewul jamono jooju ñëw ci jeneen jamono suñu borom walbatee mbirum jamono neneen na ko soob ngeen jóge ci réew ma ñëw soree nii ak yitte ji ngeen àndal ak yéene ji bu seen pas-pas dëgëree mu leer leen ne lii ngeen di sonne tumuranke gàddaay la gu rëy gàddaay ga saxaaba yi gàddaay woon alayhim akbaru ridwanillahi ànd ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jóge Makka fa ñu nekkoon seeni baay nekk fa ak seeni ndey ak seeni doom seen alal seeni kër ak lépp lu ñu amoon nekk ñu bàyyi ko fa gedd ko ngir wuti yàlla yéen itam seeni yéene yi rafet fa seeni liggéey tedd ci joxe ci addiye sarxe ci
dimbali ci seen mbokki jullit way gàddaay ngeen te da ngeen mel ne ña takkoo seen laxasaayu di liggéey ci yoon wi. taalibe nag am na aw melo boo xam ne moom lañ ko sant moom lañ koy séenoo moo koy jëriñ moo tax mooy taxit mu àgg ca àgguwaay ba. taalibe day bari teggin bari sutura bari yërmande ragal a neenal jamono di njëkkante yiw njëkkante gën sa morom. nit ki nga xam ne sa morom mi nga xam ne ngeen bokk di liggéey ñaanuloo yàlla mukk mu am li muy wut yow nga ñàkk ko wala mu tane la ci mbiri zahir yi rek rawatina kon mbiri baatin la lay jëriñ ëllëg xam ne fu nga jëm boo fa demee dootoo fa jóge mukk te ku la fa raw gañe na la ba faw. kon kenn ku ci nekk bu fekkee ne bëggul moroomam jiitu ko ëllëg li ñuy wax ne lu la waaye rawe ba mu koy def fii yaa ngi jëndoo moom. bu fekkente ne nanguwoo sa morom gañe la benn sef ci lu baax ndax ëllëg balaas bi dañ koy teg rek li koy diisal mooy la nga jëf te jëf li ciy dimbali nit mooy muñ akum njàmbaar ndax lépp loo xam ne lii suñu boroom wan na ko jaam ñi def ko ci seen xel ba ñu bëgg ko ak takku ak dogu ak njàmbaar ak yéene ju mat moo la koy jox. Sëñ Tuubaa mi féete kaw dëgg la istidaat la indaale ci àddina waaye li mu rawee itam jaam ñi nangoo sonn lool ci boroomam nangoo wacc ay bëgg-bëgg nit ñi féeteeg moom du noppalu mukk du tàyyi du bàyyi xàmmeewul sedd ak tàngaay xàmmeewul guddi ak naaj fu mu toll mu ngi ci boroomam. kon loolu mooy rawel googu mu wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci jamono noonu la meloon. xam ngeen ne moo nekk ku féete woon fépp kenn nit ku féete fépp di général bi jiite ci xare bi fu ñu xaree di imam ji jiite julli gi fu ñu jullee di xaalis ji atte fu dara xewe di aji waare ji nga xam ne fu mu toll di daggi saxaaba yi di leen namm di beesal seeni xol di leen jàngal mooy professeur bi gën a magit professeur doomu aadama ci àdduna mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nekk na fi ba jóge fi lépp lu fi xew ba saa taxaw ci lu am maanaa ndax yërëm leen ji mu yërëm bindee fii ak bëgg gi leen bëgg lépp lu leen di yàqal xam le ne ko joxe na ci ay mandarga yoo xam ne ku di seetlu kat da nga ko gis. muy nit koo xam ne ñuy góor ñëpp amee seen kër di lijjanti dafay dox lépp seen diggante seen soxna ak seen doom ak lay lépp ba tey mu féete fa mu doon kon kenn nit koo xam ne féete na fu ne. moom rek la Sëriñ Tuubaa roy ndax moom rek moo lokki bëtam waaye bi mu dikkee laaj boroomam won ko tuyaabay jaamu ko ci yàlla yi mu gis ne ñi doon xare Badar ñoom la ci gën a xemmeem seen jëf te mooy ñi nga xam ne dañoo jaayoon seen lépp jënde ko yàlla. nangoo dee nangoo ñàkk nangoo sonn nangu lépp ngir wut yàlla loolu ku ko def la ngay da nga ko am. taalifit kon bu ñu waxee ne wattoo neenal jamono boo toll rek na am looy def. am na soxna soo xam ne si maam Xaar Njaay lañ ko daan wax ba mu nekkee ca kokki di jàng ca daara ja mu ne diw de nee na ma tudd kilifa bu mag nee na ko bu ñu nekkee ak sëriñ bi nee na benn bis Sëriñ Tuubaa nee na toll ci sàkket wi ci gannaaw sàkket nee na ku ne foofu kooka ne ko man xam naa dafa bëggoon bu dee santaane dara mu def ko moo tax bu ne ko looy def mu ne ko dara mu ne ko war nga ko rus a wax kon nekk di la dara mu ne as gor war nga ko rus boo nekkul ci lu lay jëriñ ci àdduna war ngay jéem a nekk ci lu lay jëriñ ci àllaaxira. nee na jamono bi ñu nekkee sa ñoom saxir moom mooy bi ñu jàngal ñu ci daan yee lool saa soo neenal boo la xëyaamee da nga ko rëccu boo taxawee ci kanam balaa sa ñuy nag pees sa jëf da nga ko rëccu booy sukuraat di tàggoog àdduna nga xam ne la nga gënoon a bëgg nga gën a bañ moom nga gën a bañ a gis
ndax moom nga bëggoon ci sa xol ba mu dox sa diggante ak sa borom loolu ngay gën a bañ mooy gaaf ba gën a bon waxtu woo duggee ci bàmmeel it ba mun ko rek nakiir ñëw di laaj fépp foo jaar la nga gënoon a bëgg ba tey ngay gën a bañ adduna gën a soof te bala nit a ci soof gi mu soof waxtu yu fiy génne lay rëccu lépp bu ko defee nag mboolem diggante lu mu gàtt boo xam ne defu ci woon dara dana ko rëccu gu mat kon neenal jamono moom ku koy def doo raw say morom fii doo leen raw ëllëg nit ki war na nekk fu mu nekk ndax sëñ Touba dafa indi lu bari loo xam ne lu ci nekk taalib bi mën na caa nekk bu nekkul ci lii mu ngi ci lii bu nekkul ci lii mu ngi ci lii ba abadan ba dundam gépp jeex bu fekkee ne nekkuloo di liggéey yaa ngi jàng alquran wala yaa ngi jàng xasida yaa ngi sikkar turu yàlla wala yaa ngi xalaat sutraayu bàmmeel wala ngay xalaat baaxu sëñ Tuubaa bi ak melawu mel wi mu mel loolu dina gën a dama ci góorgóorlu ak jëf lu baax ma ne kon fonk jamono dafay lu war doomu aadama moo tax suñu borom rabbul izzati jalla wa ala giñ ci jamono wal asri giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte gu rëy lu dul ñi jëf ju baax gannaaw ba ñu gëmee ñu teg ko ci ngëm kon wattandikoo neenal jamono bokk na ci di gën a jëriñ nit ki ndax boo tëddoon sax te nelawagoo ngëmmentu jàppale gure nga yor sa kurus wala ngay tari alquran wala ngay tari qasaid yi wala salaatu ala nabi moom gis ngeen qasaid yu bari sëñ bi bind na ko ci salaatu ala nabi rek salaatu ala nabi ni mu baree njëriñ waaye ci taalibe bi sëñ Tuubaa def ci woyam nga di ko tari wala nga tiim ko di ko jàng moo gën a bari njëriñ ci yow ndax salaatu ala nabi sëñ Tuubaa wax na ko nee na Ahmadul Yadaali nee na moom rek la nit mën a jàpp ba nga am sëriñ ba àgg ndax xëcc gi mu lay xëcc jëme ci sa borom xëcc gi mu lay xëcc jëme ci sopp yonent bi ak yonent bi sopp la yonent moom ku ko sopp mu sopp la mucc nga àddina ak àllaaxira kon bu nu jógee ci neenal jamono bi dama ne teggiin yar ak teggiin yoonu sëñ Tuubaa bi yoonu yar ak teggiin la yar ak teggiin bala nga koy am da ngay woyaf boo woyafee boo ànd ak xel da nga am yar da nga am teggin bañ na ko ba bind na téere lëmm boo xam ne yar ak teggin rek ko tax a jóg sëñ Tuubaa nag amul woon jotug di sëgg fu dara néewul bala di bind loo xam ne du luy jëriñ mbindeef yi lépp lu mu sonne ba def ko lu bari njëriñ la ci mbindeef yi ndax yërëm leen ak xeet leen rek xasaayit yi ay secret ak i mbooti ci nekk ndax suñu borom daf ko may jagle goo xam ne mayu ko ñeneen mooy mu nekk xaadimu rasulillah waxtu wuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam maqaama yi nga xam ne gaa yu baax yi dañ koy jéggat ay at dañ ko koy taxañal nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti kooku kon waxtu yi nga xam ne mu ngi tagg rasulillah sallallahu alayhi wasallam bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doy ko waar cant gi muy sant boromam te dara taxul lu dul ni suñu borom def rasulullah ndax bëgg gi mu ko bëgg foofu la rawee tax li mu ci def niñ koy faral di misaal rek daan wax naan nit ki nga xam ne dafa am suuf mu di tool nga di ko ñaan tool boo ko ñaanee may la tool bu ñu ruujagul ki ruuj ba mu set boo ko ñaanee tool bu ñu ruuj la lay may kooka gën a noppale waaye ki nga xam ne moo lay may tool boo xam ne dafa taw mu ji ko ba mu sax lam lay maye gën a néew coono lañ cay sonat du bari rawatina nag nga xam ne dafa góob ba bojj ba soq wal mooñ tay ba tibb ba siim teg ca ndawal boo ko ñaanee cere lay may da ngay dal di jël sa loxo rek lekk noonu la xasaayid yi demee ci taalibe yi rawatina bu nekkoon yar teggin ak takku ñàkk a neenal jamono ak sutura yarub lislaam yarub murit mooy bari sutura yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku suturaal
sa mbokkum jullit yowmal xiyaam suñu borom dina la suturaal ba du xawi sa sutura te jëmm yu gën a bari ci nit ñi kenn ku ci nekk ñàkkul loo mës a def loo xam ne bañu loo bëggul woon kenn xam ko kon nag foofa ko fa suñu borom suturaal da nga am la gën gannaaw nag yërmande ci la bokk ci jikkoy jullit la jikkoy taalibi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima walaw dabihata asfurin képp ku yërëm rek yàlla yërëm la donte picc mu ñu kut sànni ko nga yërëm ko la suñu borom dina la yërëm kenn gënu la aajowoo yërmande yàlla kenn yërmande yàlla ku nekk ko aajowoo ak foo mën a àgg ak foo mën a toll aajowoo nga suñu borom yërëm la bu la yërëmee it aajowoo nga mu dolli yërëm la jëm ndax fu ñu jëm te dara du fa doy te kenn ku ne da nga taxaw taxawaay boo xam ne loo defoon da nga ko xeeb ak loo farlu ñetti béréb yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na sayyidatina Aisha ne ko ñetti béréb yii de benn bu ci nekk ku ca toll da nga fàtte sa ñoñ da nga fàtte sa waa kër da nga fàtte ñëpp doo tal kenn ba nga fay jóge benn bi waxtu wu téere yi rot ñu taxawee ca bis ba ca dingare boobale nga xam ne kii ab téereem wadd ci wetu ndeyjooram wala ci kanamam mu fabe ko loxo ndeyjooram bu jaaree ci xisaab ba it lu mu fa yàgg dana mucc ki nga xam ne téeram dafa wadd ca gannaawam ñu fàq loxob càmmooñam saxal ko ci digg gannaawam mu fabe ko tàmbali koo yër kooka musiba dal na ko ca àllaaxira ñaar ñooñu ne kenn ku ci nekk bala ngay xam fan la sa téere di wadde gan wet doo talati kenn sa xel du demati ci kenn dul sa bopp nafsi rek ngay wax naka noonu waxtu woo xam ne taxaw nga ci balance yi ñu di ko peese te yow li nga jëfoon xamuloo yàlla nangu na ko wala déet ndax suñu borom de mënee su koo xam li wala fi wax naan suñu borom am njooy la doy na waar moo tax ku la ko gën a jege gën la koo xam moo la ko gën a ragal ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal bi rek laa koy wax benn wàllu bi doon wax sëriñam ne ko nag ma ñaanal ma bañ a moy ndax bàkkaar day ragal naa ko lool mu ne ko bàkkaar day matul la ragal mu ne ko lu tax mu ko xanaa li nga xam ne boo ko tuubee rek ñu baal la ko mu ne ko lu ma ta ragal nag mu ne ko xanaa la sama borom xas ba bind ca àlluwa jee te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon loolee jar a ragal kon nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xëy na jataay bi du mën a yàgg dina xaw a am coono xam ngeen rek tukki bi dafa xaw a yàgg te it suñu yoon wi xaw a dëgg ma ne woon rek ñu toog ma nuyoo ak yéen jàmmanteeg yéen sànni leen ay kàddu ko suba ak jàmm soogal dellu continue ci waxtaan wi fekkee ni itam nag am na bennati laaj yu ñuy war a laaj waaw ci suñu borom xamal nu mën koo tontu rek te mu bañ a gudd ñu tontu ko ci nag xaar ba ëllëg ak jàmm bu ëllëgee def naa ne waxoon nañu jamono ji nga xam ne ci la ñu war a daje daal di leen ko xamal ci waxtaan wi li ñu tërale programme bi seet bokkoon fekkee ne itam amul nag benn laaj di laaj nu laf lépp rek ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.